أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. kon mbokk jullit yi seetaan seen télévision Chabiba TV si biir réew mi ak si bitim réew ñu ngi del si waat di leen nuyu di leen ziyaara di si jiital suñu kilifa muy kilifa kër gi Cheikh Abdou Fatah Sall di nuyu suñu directeur Alaaji Njuga ak suñu réalisateur yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax di leen fàttali rek ne mu nekkoon seen émission almaratul muslima muy jigéenu jullit bi ngeen àndoon ci seen mbokk Soxna Ndaat Diouf tey ñu del si waat ak yéen ci suñu fukkeelu numéro ak benn incha allah di doon tëj ak yéen si bële passé ci sifaatul mar al muslima muy melokaan yi nga xam ne mooy melokaanu jigéenu jullit bi ñu nekkoon si ak yéen taxawoon si point bi nga xam ne mooy jigéenu jullit bi saa yoo xamante dem na bay jaamu yàlla ban melokaan la war a yore kon mbokk yi ñu fàttaliwaat leen ne julli dafa nekk audience boo xam ne suñu diggante ak suñu borom la audience boobu nekk sa diggante ak sa borom dafa am noo xam noonu nga war a mel booy jàkkaarloo ak sa borom boobu ndax umpale wu ñu ne dinañu jàkkaarloo ak borom boobu juróomi yoon ci bés bi tey jii soo soxla woon président di nga ñaan audience xaar lu yàgg waaye yàlla nga xam ne moom mooy buuru ñëpp moom léppam daf ko yombal moo ñu may juróomi yoon ñu koy daje ak moom ci bés bi kon loolu xéwal bu rëy la comme ni ma leen ko waxee woon kon boo demee bay taxawal julli boobu nga war a xoolaat bu baax a baax ni nga xam ne noonu lañ la waxee ne anam boobu nga ko war a taxawee te mooy nga sàng sa yaram ba mu daj nga xam ne lenn warul feeñ ci yow moo xam loos yi laak moo xam lépp loo xam ne rek war nañ ko sàng ci jigéen nga sàng ko nga xam ne sa borom boobu loolu ngay jàkkaarloo ak moom rawatina soo sujjóotee ngay gën a jege sa borom nga mun a nekk ci anam boo xam ne mooy anam bi yàlla santaane bi ci des mooy bokk na ci melokaanu jigéenu jullit boobu tamit dafa war a nekk koo xam ne muñkat ndax bokk na ci li nga xam ne moom mooy dimbale jullit bi ba du jalgati wala moo koy dimbale ba mu mun a xeex ak seytaan mooy muy nekk koo xam ne day muñ nga xool ci ñi nga xam ne ñooy soxna yi fi jiitu woon ku mel ni suñu yaay Mariam ku mel ni suñu yaay Khadija ku mel ni suñu yaay Aïcha ak suñu mag ju baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yépp jikko bi gën a màgg ci nit moom mooy lan mooy muñ ndax boo dul muñ doo jéggale doo jëllale su boobaa defe naa ne jàmm du mën a am kon jigéenu jullit bi war na di jikkawoo tam li nga xam ne moom mooy muñ ginnaaw bi nga xamee ne yàlla def la sàkk bool la ak doomu aadama yi rawatina ñi nga xam ne ñoom ngay bokkal liggéey bi mbokk yi ñu fàttali leen ne muñ boobu dafa am solo lool ci sa diggante ak ñi nga xam ne ñooñu ngay nekkal ndax borom bi tabaaraka wa taala kat nit ñi lañu booleel pour ñuy jëflante ak ñoom kon jëflante boobu ñuy jëflante ak ñoom dañ ko war a rafetal te niñ koy rafetalee bokk na ci li ci gën a am solo mooy muñalante googu ndax yàlla subhanahu wa taala dafa fonk muñ ba digle ko tamit nag ndax bu ñu fàttalikoo mu ñuy fàttali ci suratul asr mu ne wal asr innal insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr kon bokk na ci ñi borom bi subhanahu wa taala di wax ne ginnaaw bi mu giñee ci tàkkusaan am ñu ne ci jamono mu ne doomu aadama yëpp a perte ba mu des ñan ba mu des gaa ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla waaye yemul ci gëm yàlla kese mbokk yi waaye borom bi nee na ñi gëm yàlla tey denkante dëgg ñi gëm yàlla tey denkante li nga xam ne moom mooy muñ kon muñ dafa nekk lu am solo muy base boo xam ne moo lal dund doomu aadama bi moo xam ci société bi ngay dund la moo xam ci bërëbu liggéeyukaay la moo xam ci kër yi ndax rawatina sax na ci bërëbu liggéeyukaay parfois di nga bokk ak say mbokk jullit bërëbu liggéeyukaay liggéey bi boole leen waaye itam il faut ñu jiital muñalante ci liggéey boobu ku nekk xam ne képp ku nekk ci yéen rek jubluwaayam benn la mooy lan mooy ngeen am najaax ci liggéey boobu ba tax na bu ngeen bëggee am najaax te najaax mooy réussite da ngeen di muñalante di jéggalante di jëlalante ba li ngeen soxla ngeen am ko incha allah
bi ci des mooy kazalika bu dee ca wàll fi nga xam ne moom mooy dëkkandoo yi ba tey wala ñu ne collègue yi ndax nee nañu dëkkandookat bi gën a jege mooy bi nga bokkal liggéey ndax umpalu ñu ne mbokk yi ñi nga xam ne ñooñ lañu yàlla booleel ñu bokk ak ñoom liggéey ñooñ ñooy suñu premier dëkkandoo ndax moom ngay yendool ba ngoon nga ñibbi sa kër daanaka temps bi ngay passé ak ñoom doo ko passé ak sa waa kër kon kooku mooy sa dëkkandoo bu njëkk nga war rafetal jëme si moom war a def lu baax jëme si moom ndax borom bi kat moom moo ne ñuy rafetal ndax yàlla dafa bëgg ñuy rafetal kon ñuy rafetal si diggante yooyu di rafetal suñu diggante ak ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñoom lañu yàlla booleel ñu dëkk ak ñoom même su dee sax duñu ay jullit war nañu rafetal jëme si ñoom ndax mbokk yi umpalewu ñu ne bokk na ci li nga xamante ne moom moo war jigéenu jullit bi ci wàllu jikko yooyu ñuy wax ginnaaw ba mu jikkowoo muñ googu jikkowoo li nga xam ne mooy taqwallah mooy ragal yàlla dafa war di jëllale di jéggale bu jëllalee jéggale yaakaar na ne lépp dina dem kanam bi ci des mooy kooku nga xamante ne mooy sa dëkkandoo boobu nga war rafetal jëme si moom bu ñu nee dëkkandoo ba tey ca kër ga bi si gën a jege mooy kan mooy sa borom kër bi la yàlla booleel ak njaboot gi la yàlla booleel nga rafetal di jëme si ñoom kii nga xam ne mooy la yàlla booleel si kër gi nga koy muñal di muñalante ak moom te mbokk yi jigéen su bëggee këram nekk kër gu texe wala bu ne këram nekk kër gu mucc si ayib il faut que mu jiital li nga xam ne moom mooy muñ googu ñuy wax rax si dolli taqwa muy ragal yàlla googu ndax umpale wuñ ñu ne bu fekkee ne yow mi nga xam ne yow la yàlla dénk njaboot gi muñalante wa ak ki nga xam ne moom nga nekkal jëflante ak moom jëflante bu rafet te tamit di xool si li nga xam ne ñi nga xam ne ñoom nga tane nga bañ a viser ñi nga xam ne yow yàlla na ñoom ñoo la tane ndaxte jigéen li gën a yokk suñu problème yi mbokk yi mooy saay soo xamante ne génn nañu ñu si ëpp si ñun li indi problème yi mooy dañuy viser ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu ëpple wala ñi nga xam ne seeni mënin ak sa mënin du benn ñoom ñoo la gën a féete kaw moo tax soo viser foofu su ko defee boo ñibbisee mun na la indil beneen gàllankoor ci sa diggante ak ki nga nekkal masala da ngay gis koo xam ne day génn ñëw rek daal di sàkku ci borom këram loo xam ne amaana du ko mën amaana du ko am su ko amulee histoire bi ne ñooy loolu lan moo koy waral ñàkk a xalaat ñàkk dawal sa xalaat tuuti ndax ku nekk xam na ni borom bi tabaraka wa taala yemalewul te comme que yemalewul na ku nekk dafa war natt boppam fi mu toll mu dundee noonu waaye su fekkee ne yow sa borom kër dooleem yemul noonu nga war a natt sa bopp fi nga xam ne foofu nga tollool ngay natt sa bopp si ñeneen ñi ba indil ko beneen fitna su boobaa loolu li muy jur mooy fitna rek lay jur si kër gi moo tax si base bi nga xam ne moo gën a war ki nga xam ne mooy ko jigéen si côté boobu mu noot bakkanam ngir lan ngi bañ a viser lenn loo xam ne amaana ki mu nekkal dooleem àggul foofu ngay yemale say bëgg-bëgg te itamit di jàppale sa borom kër su fekkee ne islam sax moo ko sant mu def lépp donte ne islam moo ko sant moom moo war a dëkkal moo war a dëkkoo moo war a financer mais yow tamit lépp loo ko si mën a jàppale yow mbokk bu jigéen boobu nga jàppale ko ndax lu tax lépp loo def ci njaboot gi day del si waat si yow ndax umpale wu ñu ne nit ki amul lu dul njabootam nit ki amul lu dul borom këram rawatina ki nga xam ne mu la yàlla booleel ngir nga fas yéene jaamu yàlla ànd ak moom kon si wàllu googu ñu gën a góorgóorluwaat jàppalante ak ñoom dimbale leen ndax loolu kat mooy ndamal bépp boo xam ne bépp jigéen ndax nee nañu si alquranul karim bu ñuy fàttaliku aaya ba ñu tuddoon ci jamono jële muy ñun ñooy mottali góor ñooy mottali jigéen ñi tamit ñooy mottali góor ñi muy ku nekk si ñun sa col ku morom nga mooy yaay mottali sa morom ndax nit ki nag mënul dem sans yére te góor moom mooy mottali jigéen mooy mottali góor kon place bi ñu leen teg moo di ne ñu ngi koy misaale comme yére bu ñuy sol kon noonu nga xam ne mënuñ ñoo tàggoo ndax nit ki mënul ñàkk sol yére kon si loolu ngay xam ne yàlla moo la sant nga jaamu yàlla foofu si moom rafetal jëme si ñoom rafetal jëme si njaboot gi bu boobaa incha allah yàlla tawfiix rek la lay defal ndax lépp loo ci def sa bopp nga ko defal bi ci des mooy ngay rafetal jëme si yeneen dëkkandoo yi ñooy ñen ñi nga dëkkal ndax mbokk yi nee nañu woote jëme si yàlla yemu des ci xaala rasulullah wala xaala taala waaye
comportement si boppam sax day woo nit ki mu fekk si la même soo dëkkee koo xam ne bokk leen diine mbokk jullit rafetalal jëme si ñoom rafetalal jëme si moom ngir lan amaana mu gis yow jikko boo xam ne dina ko naw ba bàyyiloo ko la mu nekk fekk si la si li nga nekk ndax umpalewu ñu ne nit ku nekk seetlu rek lay def kon soo dëkkee ak sa mbokk jullit mbaa nga dëkk ak sa mbokk bu dul jullit fexeel bay rafetal jëme si moom ndax ci sa biir rafetal boobu ngay rafetal jëme si moom am na lu bari loo koy jàngal même suy ñaawal jëme si yow sax yow rafetalal jëme si moom su yàggee dina la fekk si ndax dina xam ne kii lépp li ma koy def ci lu ñaaw te moom mu may fay toujours lu rafet ndax bu ñu fàtte ne suñu diine moo ñu sant ñuy rafetal jëme si kuy ñaawe jëme si ñun ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digal ñuy rafetal jëme si koo xam ne dafay ñaawal jëme si yow sa nam koy waxee ca hadis ba ahsin ila man asaa ilayka laysal hadis maa ngi jéggulu aaya la mën nañuy rafetal jëme ci koo xam ne dafay def lu ñaaw jëme ko si yow kon jullit bi dafa war a rafetal jikkoom moo xam moo moromu jullitam la moo xam moromam bu dul jullit ndax bu ñu fàtte ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu jàngal ci alquranul karim ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim wala tujaadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan mu ne bu leen jëflante ak ñi nga xam ne ñooy ahlul kitab mooy ñi ngeen bokkalu diine lu dul ci jëflante bu rafet kon jëflante bu rafet boobu na gën a rafet ci bu ngeen dëkkee na gën a rafet ci sa diggante ak ñoom na gën a rafet saay su nekk ndax loolu moo lay dimbale ba ñu gis si yow xëy na jikko boo xam ne dinañ ko naw pour fekk si la waaye su fekkee ne dëkk bi dafa ñaaw su fekkee ne kàddu yi ñaaw na su fekkee comportement yi ñaaw na su boobaa loolu da koy gën a yóbbee mbañeel jëme si yow kon yàlla mi nga xam ne moo ñu bind moo ñu njëkk a sant rafetal ndax rafetal boobu yàlla def koo bëgg dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal rawatina nag ki nga xam ne sa mbokk jullit la ki nga xam ne sa mbokk jullit la lépp loo xam ne mën nga ko sa kémtalay kàttan ci moytu lépp lu koy lor moytu deram moytu alalam moytu deretam comme ni ko islam santaane nee nañ jullit bu nekk am na loo xam ne dafa araam ci sa diggante ak sa moromu jullit mooy sa deru moromu jullit waroo nekk ci deram maanaam jiw danga war a wax ci moom lu rafet soo ko mënul nga noppi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut mu ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bésu àllaaxira na nga wax lu baax mbala nga noppi kon soo demee bay wax ci sa moromu jullit na nga wax ci moom rekk la rafet la ñaaw nga xam ne doomu aadama la ni yow te ku ci nekk ci ñun ku génne woon say ñaawteef wala aka neexoon tey yàlla génneel ku nekk ay suturaam su boobaa yaakaar naa kenn du tala xas ka ca des wala kenn du tala jëw sa morom ndax ku nekk la nga yor da lay doy sëkk kon mbokk yi ñu xam ne góorgóorlu moo ñu war ñu xam ne tam jàppalante ak bëggante loolu moo ñu war bi ci des mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm yàlla ak bis àllaaxira bu lor sa dëkkandoo rek nga moytu yenn sew sewaane lool yu sew yi nga xam ne mooy am ci kër yi masalan nga teg sa mbalit sotti ci yoo xam ne yu yàgg la xet bi di dugg sa dëkkandoo bu waxee sax amaana nga wax ko ci loo xam ne du ko neex nga jàpp ne yow yaa ngi am fula wala nga jàpp ne moom miy wax dalaa yab fekk na daanaka moom mi wax def laa sauver ndax am na foo xam ne foofu nee nañu suñu diggante ñu ni neen la yoonu yàlla nekk si comme ni ma koy waxee chaque jour nit àq bi muy am diggante ak moroom daf ko war a moytu bu baax ndax sa moroom rek moo la ko mën a jéggal la nga seq ak sa diggante ak sa borom nag loolu sa borom moom la concerné kon te yàlla moom mooy jéggal ku ko neex kon ñu góorgóorluwaat si dëkk nii góorgóorlu si jikko yi rafetal jikko yi xam ne jullit royukaay la war a nekk fu mu nekk jullit dafa war a nekk fu mu toll misaaliyan aw misaaliya muy bu jigéen bi ndax bu ma nee jullit rawatina bu jigéen moo tax may wax kon foo nekk na nga nekk royukaay foo nekk na nga dal rafetal sa jikko oyof jéllale jéggale di muñ di yaatal te itamit nga nekk koo xam ne dangay pare pour jàppoo ak ñëpp dangay pare pour jàppalante ak ñëpp ndaxte bokk na ci li nga xam ne moom mooy rafetal islaamu nit ki mu bàyyi li yoonam nekkul
lépp loo xam ne sa yoon nekku si nga génn si, ndax fitna kat ma ngay nelaw. waaye lan la ñu wax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al fitnatu naa'ima wa la'natullahi ala man ayqadaha. mu ne fitnaa ngi nelaw, yàlla rëbb na képp ku ko yee. kon ñu bañ a yee fitna yi, di rafetal suñu digganteeg dëkkandoo yi, di rafetal suñu digganteeg collègue yeeg place liggéeyukaay yeeg fépp foo daje, même mbedd beeg fépp da nga war rafetal jëme si nit ñi, ñu rafetal jëme si yow. su boobaa di nga am dundu gu tey, di nga am dundu gu dal. ndax bu ñu fàtte ne nit ki su fekkee ne ameel nga yàlla benn àq wala am nga benn àq sa digganteeg sa borom, loolu su la neexee boo demee ba guddi nga jéggulu, waaye sa àq sa digganteeg sa moromu nit ñi xamoon koo koy jéggulu. te amaana ki nga dajeel tey ngeen jotee, amaana balaa ngeen dajewaat xëy na leneen xëcc wala dootul nekk fa nga nekkoon, kañ lay jéggal ak fan la lay jéggale. kon mbokk yi ñu góorgóorlu si wàllu boobu, ma si ñaax sama bopp di leen si ñaaxaat yéen ñëpp ñu dellu si yàlla subhanahu wa taala. mu mel ni sama mbokk bu tedd bi muy Kara Seck mu ngi may signaler ne li ma amoon si waxtu bi mi ngi bëgg a jeex. xanaa rek di tënk foofu sama waxtaan, di jéggalu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq. di nuyu waa suñu kilifa si Abdou Fatah ak njabootam yëpp, di nuyu sama Adja Ndey Dawa, macha allah nuyu naaka ziyaar naaka ak waa kër maam Aba Sall yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di leen ñaanal tawfiq saay su nekk nag. ñu nekkoon ak yéen ci émission almaratul muslima, ngeen àndoon ci seen mbokk soxna Ndaat Diouf. may yemale fii samay kàddu wa aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.